mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. te projet boobu mooy sauver le Sénégal. te projet boobu mooy sauver le Sénégal. mbokk internet yi safo di seetaan LTS dal leen ak jàmm ci xibaar kii di Maître Ciré Clédor mi ngi wax mu ne Amadou Ba état bi jàpp bi mu koy jàpp tegu ko fenn ndaxte Amadou Ba amul lenn loo xamante ni def na ko lu jar ñoom ñu koy teg loxo te niñ ko tegee loxo jaarlu yoon ndax ba léegi kenn notifié Amadou Ba ne ko da nga nekk état d'arrestation mi ngi xam ne lenn rek moo waraloon état bu Sénégal daal koy teg loxo mooy la doon xew ca Abuja. procès ba la bu ab bañoon Amadou Ba daal fay teg tànk moo tax ñu jàpp ko teg ko loxoom nee nag lañ doon bañ ñun état bi tamit def nañ ko ndax ñun am na ndaxte Maître Ciré Clédor mi ngi wax la ne buñ defee loolu Amadou Ba am na kenn ku nga xamante si moo doon liggéey ci cabinet moom lañ joxoon dossier yi pour mu yóbbu ko bi mu yéegee ci avion bi gars yi wàccuwaat ko avion bi ne ko yow mënoo dem Maître Ciré Clédor mi nga xam ne dossier yooyu envoyé nañ ko waa CEDEAO ba nga xamante ni enregistré nañ ko kon nag état bu Sénégal lépp lu nga xamante ni bëggoon na ko ba tax mu arrêté Amadou Ba ci lu nga xamante ni jaarul yoon loolu lépp état bu Sénégal bëggoon mujjul am ñoom Maître Ciré Clédor la nee na lépp lu nga xamante ni war na ci tamit am na te dossier yooyu jot na dem ci cour de justice de la CEDEAO dañu enregistré ko. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. te projet boobu mooy sauver le Sénégal. te projet boobu mooy sauver le Sénégal.